asalaamaaleykum mbokki Kipango jàng wolof ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jeng Saala ñu ngi lay ziar yow tamit di ziar maam Sawru borom laafa mi ak mboolem koo xam ne nii rek mu ngi ci Kipango gi ñu ngi koy ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ci waxtu wu nekk. di leen wan ne rek ñu ngi ñëwaat tey ci seen émission démb fàttaliku lenn ci ndundat yi ñanaaw yeeg lenn ci xeet yi ni mel ngeen ci ànd ak Mohamed Diop ci altine ju nekk ci waxtu wi fas yéene séddoog askan wi rek lépp lu tolloog suñu xam-xam ci mbir mi. su ko defee mbokk yi comme ni nga xam ne rek lañu ko tàmm di defee ak yéen tey ñu fas yéene waxtaan ci lenn ci mbindeefi yàlla yi yoo xam ne jege na nit ñi lool waaye lu ëpp ci nit ñi dañu koy réere mu di mbott ak li nga xam ne mooy max ak yeneen ndax suñ waxee ci mbir yu ni mel rek du ta wuppo yu du ci yem dina laal leneen ñenn ñu boole ko nag ci xeetu ñoom jaan ak ñoom seen waaye ñenn ñi boole mbott ci weneenu xeet. mbokk yi kan mooy mbott mala la woo xam ne mën nañ ne dafa sujoot mën nañ ne dafa rukon mën nañ koo jàppe it benn ci melokaanu taxawaayu julli ndax yàlla noonu lay bindee waaye mu doon mbindeef mu bari xeet lool gëstu may na ne mat nañ juróom benn fukki xeet ak lu teg mu am ci yu góor am ci tam yu jigéen mu doon it lu gàtt ci taxawaay waaye gàtt tem ci wetam waaye nag yi ci gudd ak yi ci gàtt yépp bu ci nekk dafa maase jëmmam loolu nag suñ ko waxee olof am na njool xodd waaye am na njoolaayu golo njoolaayu golo borom dafay njool ci ay tànkam waaye li ko door ci ndiggam ba ci baatam dafay gàtt am na koo xam ne dafa njoole ci wetam donte ay tànkam guddul am na koo xam ne njoolaay bu maase la am lu ci nekk boo ko xoolee danga koy jox taxawaayam mbott ba cay njool noonu la njoole ba ca gàttit noonu la gàtte mu doon dundat moo xam ne it ñeenti tànk lay am tànk bu nekkit ñeenti baaraam lay am ay bëtamit day xefe càmmooy ak ndeyjoor maanaam nekkul ci kanamam ci ay wetam lay xefe ndax rab yi daf ci am yoo xam ne dañuy xefe kaw ak suuf am ci xefe càmmooy ak ndeyjoor am ci sax far yoo xam ne amuñu xef moo tax mbott mbokk yi ñaari wuppo wi ñu dugg ci fu xóot ba ñenn ñi xëy na dañuy bëgg ñu weer sekkereem waaye bañuñ ko nag waaye maam daf daan wax ne sekkere kaas bu toj la te kaas bu xasee toj rek kenn du ko jàng te sekkere it xataa borom day tibb loxob suuf teg sa loxo bokk na ci liy tax mu gën a barkeel moo tax yu ci bari rek ñu koy bañ di weer ci groupe bi waaye di ko bañ di weer it ci kërug bopp nit ci zéro ndax xataa suuf la baax na xataa xaalis la ak lum tuut doonte dërëm la baax na ndax buñ ci laaju délai bi rek teg ca loxo ba rek day tax mu barke ki crédit yomb bu ko neexee dugal ko ak num toll ci moom
du ñàkk lépp luñ ciy denc muy sécurité maanaam secret mbir ma ñuy wax bu fekkee amuti jat mën nañ ko wax kon loolu rek mooy sabab bi waaye bañuñ kuñu ci laaj secret waaye anam yi rek moo tax wax ja du bari njëriñ ndax dañoo sore waaye nag képp kum ci jaralit amut problème comme ni ñu ko waxee rek xataa loxob suuf la maam ne jëlal ndax barke la loolu bokk na ci li koy sabab moo tax kan mooy mbott mala woo xam ne la rab woo xam ne la dafa judduwaale ak geen waaye lu ko gàttale la daf koy ñàkk ndax ci gëstu xam nañ ne bi mu juddoo indiwul ay tànk bopp la indi rek akuk geen waaye bu demee ba toll ci développe ay tànkam di génn day ñàkkuk geenam moo tax lu ëpp ci wolof yi danañuy faral di wax ne laaj nga mbottu geenam ndax daf ko amoon waaye mu doon ndundat goo xam ne it bari na luj ko mag ñi daan jëfandikoo ci ay mbir mu doon ku neexub gis-gis waaye doon it ku neex ay nopp gis-gisam nag guddi ak bëccëg la ci yemale day gis ci waxtu wu ne waaye tamit di ku yéexub dox lu muy bari xeet nag ñun yi nekk ci suñu réew mi lañ mën a xam ne yooyu moom ci suuf lañuy gën di dëkk ci pax mu gàtt ndax am na ca yuy yéeg am na ca yeneen ak yeneen am ci ñuy faral di laaj lan moo tax moom waxtu woo téye aw yaramam sa loxo tooy bi ci deram la ne soo ko fekkut ci ndox sax boo ko téye da ngay tooy ñenn ñi naan saw na la noonu la ko yàlla bindee aw yaramam maanaam aw deram mbokki mbott mbuus biiram yor na it ay mbuus yoo xam ne daf cey denc ndox ba tax lu ko ndox sori it mu mën a dund ak moom ndax dafa bëggoon a mel ni gëlëm ci dencu ndox maanaam am risaaf mbokk yi mbott doon it mbindeef mu kàddoom kawe kàddu gu kawe la yore ñu ci bari di faral di wax nag ne ñaare soo leen dégg ñuy ngox gu bari ñu ngi ñaan ndox dëgg la ca la waaye ca la ñuy ànd di sëy ca la ñuy nen ndax moom nenut nen yu muy boof waaye nit ñi xam nañ feru mbott maanaam ab tàllal lay doon rek boo xam ne moom si nen noonu la koy nenee nenee nag bari na ay yëf-yëfaan yu ci mag ñi daan def bu ko defee mbokk yi comme niñ ko waxee rek tey dinañu duggaat ci mbott mu doon it mbindeef moo xam ne waxtu woo déggee ñuy kàddu comme ni ngeen ko gisee noonu ci peeñ bi am na yoo xam ne seen funkiwaay bi ci seen ron la ne maanaam ci bollox bi te nu kàddu gi gën a yàggee gën a sori mu mel ne day tàng ubbeeku day dem ba day ràcc ay tànkam ci seen kàddu it bu jigéen bi moo gën a sori kàddu te moo ëpp loolu tamit nag waaye bu góor bi moo ko gën a ñagasu yaram ba pare moo ko sut ci njoolaay maanaam pour nga ràññe leen bokkuñu ci taxawaay waaye seenu yaram it bokkul waaye ci nga dégg leen ci seen ngoox yooyu bu jigéen bi moo gën a kawe ak kàddu gën koo sori ba tey mbokki mbott ba tey aw làmmañam di lu gudd lool waaye mu yaatule ko lool ci biir ay baaraamam am na ay we waaye we yi
daf doon bëgg a mel ni weyu muus ndax dafa am ay mboxos yoo xam ne fa la koy denc waaye waxtu ko soxlaa rek daf koy génne moo tax mu mën a jàppandu lool moom mbott ay weyam dëgër na lool noonu la ay bëñam mel ndax bëñ yi tamit dañoo tolloo lool mel ni poosekat yi seen lool ñi amee waxtu ko neexee da koy gën a génne ba bëñ yi gën a génn lu yéeme la moom mbott xam-xam wane ne na sax nit koo xam ne bopp da koy metti su ko aw yaramam ñimee ba man koo jàpp teg ko ci jëm diir bu gàtt bopp bi dana sedd waaye mbott mi day yenu lépp mën na caa doxee loru maanaam mu dee moo tax mag ñi dañ ko daan aaye ngir nga jël ko teg ko sa jë du la wokk du la def dara waaye soo noppee rek mën na faa doxee aw yaramam ragal lool ndoxu xorom ci yu ñuy dundal nii ñun mbott soo bëggee fam ne mu sori fa rek jëlal ndoxum xorom wicc ci kawam bokk na ci ay mbañam su ko defee mbokk yi dañuy jéggalu réseau bi neexul dara ba tey rek wuppo wi mu ngi dox ci mbott ak max mbott nag comme ni ñu ko waxee rek ñaare ñu daj ci loo xam ne dañu koy mën a laaye biir ñenn ci ñoom mag ñi day daan nañ ci jëfandikoo yu am solo lu ci mel ni su la yàlla dimbalee nga dox ba gis ci bu dee ci kaw yoon benn nit dëgg ko wala daamaar laal ko nga gis ay butitam di génn ci gémmiñam su la yàlla dimbalee ba nga man koo am ci kaw yoon nag lañu wax waxut foo ko fekk nga génne butit ya ca gémmiñ ga waaye nga seet fu jaan simmeeku nga jël simmeeku jaan ba moxoñe ko solaat ko ci biiru mbott mi yóbbu ko ci kër gi wala ci tool bi suul ko ca digg ba mu jaaxaan boobu kër ku fa noppewut a jël dara jaan dina ko laal mbaa jaan dina ko dàq booba nag mag ñi seen lépp a sell waaye daan nañu ko jëfandikoo ci mbott dafay màtt nag ndax xam-xam wane na ne lépp lu am bëñ not sell rek waaye ku ne xam na ne lépp lu yàlla defal ay bëñ ngir mu jëfandikoo ko la waaye ak garaawaayam dafa tax ba gaawuta màtt waaye nee nañ ku màtt duñ ko lugg xam-xam wane na loolu ngir ñu koy kafe ñu man koy moytu bu baax a baax te xam ne day màtt lu mën a jur la tamit moom mbott tàllal bi mun naa gudd lool ci moom mbokk yi ba tey moom mbottu xam-xam wane ne ne bi faral di dund ci ndox mi ak buy dund ci jéeri ji bu ñu demee ba gisante sax am na ci buy lekk morom ma ñeeñ ne nañ bi ci jéeri ji waxtu bu gisee buy dund ci ndox mi rek daf koy lekk ndax moo ko gën a gaaw am na buñ ci gën a ràññee ci crampon nga xam ne danay faral di dugg sax ci bakkanu fas yi ndax moom du tëb waaye day naaw moo ko gën a gudd bokk ñu melokaan moom mbott seen ngox yooyu nag ku ne xam na ne luy dund ci ndox su demee ba mankim ndox dana waral seen coow yu bari yooyu waaye ak jamono bi nga xamee ne ci lañ koy def lu yàlla bind lu ne am na kilifa soo bàyyee xel buñ koy def balaa moo takkarnaase diñ ci dégg benn yu gën a diis baat ak yu ko gën a woyof ba niñ koy ànd di def ba mi rattax kàddu gay njëkk a jóg kàddu kilifa ga lay doon duñ ne buur waaye mooy seen kilifa ndax buuru mbott xam-xam feeñalut ko mbokki mbott xam-xam wane na bokk na ci ndundat yi gàq mën a sàbbal yàlla ndax ñaare ñu sàbbal ko ba bolox bi toj ñu dee
loolu xam-xam wane na ko ci mbott. mbokk yi mbott wax nañu leen ne ci pax lay dund yuñ xam ñun ak yenn yi dund ci ndox muy crapaud bi waaye am na ci yoo xam ne it dañuy dund ci kaw maanaam ci garab dañuy yéeg gudd na jéego lool te tëbam yooyu it bu ko ci xeeb mën naa soreek moom lool ndax day tukki ci làqu la koy defee lu ëpp ci ak demam it guddi la koy def su jaaxlawul génn bëccëg ndax xam na lay xew bëccëg moo tax yàlla daf ko def bëtam neex na guddi neex na bëccëg ndax yenn dem yu bari su ko waree dem ci bëccëg ci guddi gi la koy def ngir suturaam moom mbott ñaare mu funki bollox bi ba yow mi xamoon mbott soo ko gisee leneen la lay niru ndax dana ko ëf ba mel neneen beneen melokaan li ëpp ci dundam ci ay soccete ki gunóor la te cop bu gaaw la koy faral di def ndax làmmañam daf doon bëgg a niru bu kàkkataar ne bu na nii rek daf koy fekk si ak luñ xeeb-xeeb tabam mu ngi dund ci barkeem di dundal ak njabootam day bootin nag ndax su ngeen bàyyi xel ci peeñ yi yéen a ngi gis mbott moomu mbottum suuf la nag nim doom ji def ci kawam daf koy def kon mbott ngi noonu ñaare su bët sebbee la ñuy gën di fer yi di gën di génn ndax seen période foofu lay nekkee lu bari di ci dee nag waaye ci la seeni nen commencé di toj ndax ñoom duñ ko tuddee nen waaye ak fer lañ koy tuddee feruk mbott su ko defee mbokk yi maa ngi jéggalu tuuti rek may leen ma tuuti rek ci ay simili ma wuyu kii ma ñëwaat. waaw ndeysaan mbokki Kipangu gi maa leen di jaaraat beneen yoon bu baax a baax maam Seeru am naa tuuti njéggal xam nga man damay ñaw te damay jóg rek làqu sama néeg di ko def waaye woote bee takkanaas bi fu mu ne waxtu rajo bi jot na waaw léegi ni may def mooy bàyyi leen ma dem rajo dinaa wàcc fukki waxtu ci guddi su ko defee su ma wàccee ngañ sa yeeg laaj yeeg li ma war a continuer ci waxtaan wi su ko defee ma continuer ko waaw tey loxo bee xawoon a xat sa waaye ko noonu doon naa ko teel a commencé doon naa ko teel a door waaw door maa ngi jégalu ci baatu nasaraan yi dañoo tàmmagul rek waaw su ko defee ngeen nangul ma lool ndax juróom ñetti waxtu yi ci guddi daf ma war a fekk ci rajo bi te fu mu toll nii nekk guma ci yoon te xam naa lu may dox dem waaw waaye su ma yeggee ba wuppoo wi jeex ca rajo ba rek dinaa ñëw ma continuer li ma doon def incha allah mun ngaa ubbi Kipangu gi waaw su ko defee su ma ñëwaatee rek dinaa la wan ne maa ngi dooraat ñu wéyal wuppo wi